Touba ca kanam. loolu bokkagut ci li ñuy dégg te moo ne ay xale la sëñ bi nekkaloon daan leen jubbanti leen teg ci yoon kon yoon wee sëñ bi doon jubbantee di ci tege nag loolu mbooloo yi mën nañ cee liggéey ba am solo te mooy yeete ak waxtaan ak joxe royteef ci sunu bopp. loolu nag boo demee ci xasidatu Matlabul Fawzayni sëñ bi doon na ko jàng léegi sëñ bi bari na lu baree bari loo xam leeral na ko ci li mu bëggoon mu sax ci dëkk bi boo demee wal tusbitan fii jamaatan tuqiim as-salawaatil xams da'ban yaa hakim loolu mooy li ñu waxtaanee nii. waaye waxante wa maskani sallim minal fujaari saay-saay si nga xam ne ak kàccoor yi nga xam ne nii doxinu dëkk bi ak gaawaayu dëkk bi puus na leen ñu ndaw làqusu ci biir dëkk bi fas fi yéene woyal seen liggéey boobu defe naa ne loolu ñun ñëpp ñoo am warteef ci ku leen gis war leen a mën a dénoncer nga dénoncer leen bañ jël ci matukaay yi ñu ci war a jël loolu itam liggéey la boo xam ne mi ngi xaar waa dëkk bi ñu def ko ci dëkk bi te bari na fi ay koñ yoo xam ne dafay dugg gis ay barab yoo xam ne nii xam nga ne fii ay defkati ñaawteef danañ fiy faral di nekk di fréquenter waa koñ bi sax léeg-léeg dañ ko xam waaye xëy na jàpp ne bu ñu leen boolee mën naa am la leen cay fekk nangam ak nangam tax ñu bàyyi leen ci loolu lépp lu ñuy war di dénoncer la bañ mën cee jël matukaay yiñ ci war a jël te ku nekk xam na ne fan yii ñu génn li ngay dégg ñu leen di faat ci ay nit agression yi nga géej ci dëkk bi yëpp ay mbir la yoo xam dafa gane si ci biir dëkk bi te buñ ci teel te wax nag mën naa am fa may àgg ëllëg dana ëpp ay loxo kon ci wàllu sécurité bi wàllu aar ko war nañ cee mën a liggéey lu baree bari tàmbale ko nag ci yeete ak waxtaan ak fàttali nit ñi ponk yi nga xam ne ci la sëñ bi tabaxoon dëkk bi waaye surtout rawat na njàng mi it war nañ cee mën a def investissement yu rëy yoo xam ne ni dana delloo si lu baree bari dëkk bi tey xayma yi gaa yi defoon bokk nañ ci wax nañ ne waris na fee mën a tabax lu mat téeméeri école yoo xam école bu nekk dana jër njàng mi junniy élève te du tax daara yi mat loolu nag ku ko xam-xam ne kon lu rëy mi ngi xaar waa dëkk bi ci wàllum njàng tey boo xooloon dëkk yi ñu wër saa yoo xëyee nga gis oto yi fii génne di sëf ay mbooloo di génne ay junniy xale ñoo fiy xëyee di dem ñii dem Mbàkke ñii dem feneen ak feneen ñii dem feneen dëkk yi wër Tuubaa yépp suñ xëyee di fa dem mu nekk lu metti ci xale yi metti ci wayjur yi loolu defe naa ne liggéey la boo xam ne nii Tuubaa mi ngi ciy xaar ak njabootam ñu fexe ba tabax ay daara ak école yoo xam ne nii xale yi dañ fa mën a xamee li ñu bëgg a xam te duñ toggoo yenn coono yi seeni waajur duñ toggoo yenn coono yi ndax école élémentaire mooy école boo xam ne nii wër te sori xale bi lépp juróomi téeméeri mètre nga xam ne ni xale bi day mën a jàngi di ñibbisi waaye xale bu toll juróom benn at nga bëgg a xëy yéegloo ko oto mu lang ci dem jàngi fu diggante boo xam mën na fukki kilomètre war a wàcc ñibbisi loolu xale bu tuuti mënu ko te waajur yëpp mënuñ saa yu ñu xëyee jël seen doom dugal leen joto yóbbu leen seen bopp loolu itam liggéey la boo xam ne nii mi ngi xaar dëkk bi mi ngi ciy xaar njaboot gi ñu war cee taxaw tey koñ bu nekk rek ay nangami école waris na ko faa mën a fàggu te loolu nag dafay dellu si rek ci waa dëkk bi man yàlla def na liggéey naa ci ay barab yoo xam ne nii école ya ma doon yëngatoo waa dëkk ba ñoo ko tabaxal seen bopp tabax ko ba noppi jokkoo ak état bi indi leen ay jàngalekat njàng ma di wéy loolu ku nekk ñun ñëpp waris na cee mën a bokk xalaat koñ bu nekk yàlla def na fa loo xam ne nii mën nañoo àndandoo tabax école buñ noppee ñu xool jàngalekat yi nun koy lijjantee ci wàllum wér-gi-yaram loolu ku nekk xam na ne dëkk la Touba ci kanam moom def nañu liggéey bu rëy waaye nag ba léegi des na lu baree bari loo xam ne nii war nañ cee liggéey tabax gi mi ngi yokk bu baax a baax waaye saytu gi nag mooy li nga xam ne nii defe naa ne moom it suñu bokki Touba ci kanam war nañ cee gën a mën a xool tey ci misaal tey yow nga dem fu mel ne Jannatul wala benn hôpital ñu bindal la ay weer yoo xam ne ni ay meuble la 40 000 francs lay jar wala 50 000 francs sexal lu muy nekk naa dem Caritas wala naa dem beneen association boo xam ne ña ko yor sax du ñu ay jullit ñu dimbale ma ci jàppale ma jëndal ma weer yi ndax sama loxo jot sama gannaaw loolu def naa ne luñ mat a xalaat la ndax loolu man dëkk bi mën nañ ko am nañ ko kon waruñoo seetaan suñuy doom di jógee fii di wuti ndimbal feneen moo tax def naa services sociaux yi nga xam ne ni moo ne ci hôpital yi Touba ca kanam mën na caa jàpp waaye itam mbooloo mi nekk ci dëkk bi ñu ngi leen di xaar ñu jàpp ci am na fi boroomi doole yoo xam tey mën ngaa jël nangam ci xaalis dem ci service social ba nekk Jannatul Mahwa wala ba nekk Sewul Xadim wala ba nekk feneen nga ne def naa ko fi képp koo xam am nga ordonnance boo xam ne jaaxle am na ci nañ la ci dimbale nga jënd ko ci képp koo xam nga loo xam ne dañ la ko bindal muy loo war a def rajo boo war a def wala weer yoo war a jënd te mënoo koo jënd ñu jàppale la ca ba nga mën koo jënd loolu defe naa ne lu mën a nekk la te baax na ci dëkk bi te ku nekk xam na ne nag da nga gis fii nit ku wàccu liggéey ordonnance 10 000 francs moo ko wàccee liggéey siburu mi ngi fiy faat lu dul jeex te seeni waajur ñàkk seen loxo ñàkk a jot seen gannaaw moo tax mbooloo di ci faatu loolu nag defe naa ne lu contradictoire la ak moyens yi nga xam ne ni moo ne ci suñuy loxo tey ñu yor ay milliards muy nelaw ci banques yi suñu mbokkum taalibe bi di faatu ci ordonnance 10 000 francs
loolu defe naa ne ku nekk war nga cee gën a bàyyi xel loolu kon liggéey la boo xam ne nii mi ngi ñuy xaar ci dëkk bi mi ngi ñuy xaar ci dëkk bi itam ñu fexe ba def ay barabu liggéeyukaay tey sunu doom yi ak sunu rakk yeeg jarbaat yi nga xam ne nii ñii dugg nañ ci gaal gi faatu ñii dem nañ leneen ñii génn di wuti leneen te dëkk bi ay possibilité na fi yoo xam ne bu ñu ko exploité mën naa jur barabi liggéeyukaay yu baree bari loolu mi ngi ñuy xaar ñu def ci ay jéego moo tax ñi ko yàlla mën loo te ñu mën a créer entreprise ñenn ñu mën a taxawal usine ñenn ñu mën a taxawal leneen ñu def ko muy ay barabi liggéeyukaay yoo xam ne nii njaboot gi dañ ciy mën a jàng di ci liggéey waaye xam ngeen tey banques yi nga xam ñoo ñëw Touba implanté wu fi daanaka banques yi Sénégal yëpp bu ñu rek am nga say agence yoo xam ñoo la nekkal ci dëkk bi lu tax parce que xam nañu dëkk bi ay milliards fi yoo xam ne nii moom la ñuy ñëw pour capter ko milliards yooyu di nelaw ci banque bi tey bu ñu ko investiroon ci biir dëkk bi mën naa jur barabi liggéeyukaay yu baree bari yoo xam ne nii suñu doom yi mën nañoo bañatee tumuranke te moom dañ koy yóbbu ci banques yi di ko jariñoo te ñun duñu ko jariñoo loolu itam di liggéey boo xam ne nii war nañ cee mën a yëngutu bu baax a baax danañu dimbale itam ci tey ñu def ay barab yoo xam dañ fay liggéey di fa produire loo xam ne nii moom la dëkk bi soxlawoo kon balaa suñu benn mbokkum commerçant di dem Chine wala mu dem feneen importer fa marchandise moo xam ne nii daanaka amulul njëriñ waa dëkk bi ay bagage doogu leen di yokk ñu fexe ba am fi ay usine entreprise yoo xam ne nii dana produire loo xam ne nii waa dëkk bi dañ koy jariñoo loolu defe naa ne lu nu war a mën a xool la ci liggéey bi kon yu baree bare ngi noonu yoo xam ne nii war nañ cee gën a mën a bàyyi xel gën a mën a nos suñu bopp itam nag ba liggéey bi gën a mën a joxe résultat yi nga xam ne moom la ñuy séntu tey mbooloo yu baree ba day sos mel ni mbooloo day sosu di taxawal liggéey bu am solo au lieu mbooloo yëpp ñoo fekk si ko nga gis keneen ku sos mbooloo ci wet gi moo xam daanaka moom mbooloo mi la ñuy liggéey ñoo yem loolu nag day tax effort yi ñu war a boole du mën a booloo moo tax nañu bàyyi xel ci ne mépp mbooloo moo xam jóg na te taxawaay ba mu war a taxaw mu koy taxaw ca domaine ba muy yëngutu meneen mbooloo wërta sosu waaye na ñëpp nañu àndandoo def benn buum dem jàppale ko ci liggéey boobu nga xam ne ni moom lay def kon daayira bu nekk mënoon naa spécialisé wu ci nangam nga xam daayira bi moom lii mooy doon spécialité am ñii di tabax ñii yëngut ci njàngale mi ñii yëngut ci paj mi ñii yëngut ci ndox mi ñii yëngut ci leneen ak leneen bu ko defee nag ku nekk ña la war a jàppale di la jàppale ci fa nga xam ne nii fa ngay yëngut kon yooyu yennat la ci yi nga xam ne nii jàpp nañ ne waris na cee mën a yëngutu te muy doon loo xam ne nii njariñ lay doon loo xam ne nii dana dellu si ci waa dëkk bi amit yu baree bari yoo xam ne nii rëyaayu dëkk bi tam dana ko fi indi lu mel ne affaire assainissement beeg yëpp kon daal ay mbir ngi noonu yoo xam ne daal defe naa ne war nañ cee mën a yëngutu Touba di ko xaar ci ñun te ñu war a àndandoo ñu ñëpp nag ku nekk bàyyi xel ci ne nag bu kenn xeeb la nga yor ki man ñaar dërëm day def dërëm ñaar dërëm ki man dërëm def dërëm ki man milliard na def milliard te ku nekk xam ne kii def dërëm te man-manam yem foofa toll foofa moo kii def milliard te man-manam toll foofa ñoo bokk atte ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu bi muy tabax jumaay Tuubaa dafa digaloon bokki taalibe yi ne ku nekk na joxe ñaar fukk ak juróom-ñett bi ñaar fukk ak juróom-ñett yi daje mu dajalewaat mbooloo mi ne leen dama am lu ma leen bëgg a jàngal ci lii ngeen joxe dama bëgg ëllëg lu ngeen soxla ngeen mën koo defal seen bopp ndax damay bañ ku leen wërta mënal di leen mënal ndax ki la wërta mënal bu la mënalee ku la wërta sañal dana la sañal te ki la wërta sañal bu la sañalee dana dugal foo xam ne nii du la neex ëllëg moo tax mu wanoon yoon woon ni lépp lu ngeen soxlaati nag communauté bi mën nañ koo defal boppam seen bopp te duñ ko jëggaani fenn kon juróom ak ñaar dërëm ak fukki dërëm yi ñuy dajaloo liñ bëgg a def lépp mën nañ ko ci def kon di laaj lu ñu xam di ko def fu ñu xam muy bàkk bi nga xam mooy bàkk Touba ca kanam loolu defe naa ne war nañ cee gën a mën a xalaat kon daal sëñ bi moom li mu bëgg lépp daa war a am te mën naa am itam mu des nag nun koy nose ba gën koo mën a jariñoo loolu rek mooy li nga xam ne nii xëy na mooy liñ ci bëggoon a yokk kon daal ñoo ngi wàcc foofu sunu kàddu di rafetlu jotaay bu baax di ñaan teew ko at yu baree bari asalaamaaleykum wa rahmatullah